بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين amiin ya rabbal aalamiin yàlla nangu ñaan yàlla ñu yàlla baal suñu ay bakkaar yàlla ñu yàlla may fan wu gudd bu ànd ak wér gi yaram fan wu gudd bu ànd ak jàmm ak sutura ak déggoo yàlla ñu yàlla defal loolu ñaan yàlla mbokk yi génn àddina yàlla jéggal leen baal leen te bañ leen topp dara mbokk yi tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu waajur suñu Abbas daf ko daan waxtaanee lu bare ndax yenn saay am na ay xissa yoo xam ni dañ ko war di waxtaanee ndax day daal di nekk waad wal irshad mooy waare ak fexe tax nit jub sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a yónni benn mbooloo yónni am fu mu leen yónni mu daal di jël kenn teg ci seen kanam yonent bi mbooloo mu mësaan a yónni rek dana jël kenn ni leen kii mooy seen amir wala muy di muy tegtale mooy mbooloo mu nekk war na am njiit mbooloo mu nekk war na am njiit mu ni leen kii mooy seen njiit daal leen yónni ñu daal di ànd ak mbooloo mi dem fa mu leen yónni ñu dem ba ca àll ba kilifa gi daal leen woo ñu ñëw mu ni leen dama bëgg kenn ku nekk na dem ci àll bi taxanal ma indil ma fekk bu ñu tàgg jër benn waay bu nekk ci ñoom am xel ni leen bu leen sikki sàkk de sallallahu alayhi wa sallam nee na kii lu mu leen wax na ngeen ko def ñoom ñu daal di daw taxani indi matt mu bare teg mu ni leen gasal leen ma kàmb gi gaa yi gas kàmb gi ba mu xóot mu ni leen dugal leen ci matt mi ñu daal ci dugal matt mi mu ni taalal leen ma ñu daal di taal ba léegi xamuñu rek waa ji lu mu bëgg mu ne waaye léegi lu ma bëgg mooy yéen ñëpp àndandoo leen dugg ci biir taal bi xaaj biraan mbira ngoog de bu doon yow nooy def benn waay bu dégg ndigal ñoom ñu taxaw fee mu leen dañ leen duggi dee ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na kii lu mu ñu wax nañu ko def nañu dee dekki dugg àjjana moo gën safara bi ndox lay nekk ci ñun benn waay ni leen déet sa waaye safara bi tàngoor wu njëkk boobu man dañ ñemewu ma xanaa yéenay dugg benn waay taxaw fee ni nañ leen dugg benn waay woowaat leen ne ku ëpp xel ci ñoom bu nga xam ne ni ñuy def sallallahu alayhi wa sallam nee woon na lu mu ñu wax nañu ko def tee ñoo nangu te bañ ñaar yow ñu ni ko sëñ bi yow da jox nga ñu xalaat mu ne xam nga nu ñuy def nañ séddali ko bu ñuy bëggee dugg ñii kar la buñ fa nekkee ba xaaju guddi moom dana tàyyi gaa yi bi ñuy dawee dugg jëm ci kàmb gi ñii kar leen bu ñuy dawee ñii kar leen ñu ne ko ba xaaju guddi nag waa ji daal di tàyyi daal ni yéen day yéen li yéen sal waxoon defu leen ko de ñii ni ñu ngi koy bëgg nañ ko def ñii ñoo bañ ñu daal di dellu Madina sallallahu alayhi wa sallam mission ba jeexee ñu dem ci yoon sallallahu alayhi wa sallam daal di ko nettali sallallahu alayhi wa sallam daal di ree ni leen yéen de ki mujj a wax day am na xel de bu ngeen duggoon ci safara si du ngeen dekkee àjjana xam nga fu ngeen di dekkee safara ndax lan mu ni ko attaatu bil maarufi maanaam bul topp ndigalu nit
ba mooy ba rey sa bopp la talqu aydikum ila tahlukati loolu mooy sëriñ bi lu mu la mën a digal na ànd ak bëgg-bëggu yàlla waaye politicien bi itam lu mu la mën a digal demal sànni ji xeer ni ko yow demal sànni ji yow demal xeexi ni ko yow demal xeexi loo ko booy gunge nit gunge ko ba ca même bu dee sa baay la gunge ko ba ca buntu armeel ya de waaye sama baay dama ko bëgg ba dugg ak moom ci pax mi yaa ngi def lu leerul de sama sëriñ bi dama ko bëgg ba dugg ak moom ci paxu armeel yi wóoru sallallahu alayhi wa sallam tëje wax ji nag attaatu bil maarufi attaatu bil maarufi attaatu bil maarufi bu topp daal mooy li alxuraan wax li sunna wax topp mooy li xel nangu lépp lu xel nanguwul ku la ko mën a sant bul nangu de bokk yéen yàlla def tawfiq rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين